أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد. maa ngi nuyu groupe famille Cheikh El Hadj Mouhamed Zeynab di ko dalee ci xalifaam ba daj mboolem njaboot gi ni mu gën a yaatoo ni ma koy waxee di ziar ñëpp di dellu ci dars bi nga xam ne baaxoon na di ko def ak yéen alxames bu jot ci téere bu tedd boobu bu Mawlana Cheikh l'Islam Hadj Ibrahim mooy ruuxul adab lima xawa min xikamin wa adab di ñëw tey niñ ko waxee woon rek téere bi ni ko boromam tàmbalee mooy lii ay laaye biir la. waxtu bu nekk rek bu ñuy jàng rek bayit boo jël rek da nga gis ne lii lu am solo lum lay laaye biir ni ma ko faral di defee tënk la wéy ngir mun a wéy gannaaw bu mu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam présenté la tariqa bi wan la kan mooy sëriñ yan critère la war a am wan la taalibe bi bu ko jëriñu naka lay mel bu ko defee ba léegi sëriñ bi mi ngi ci laaye biir yi ñuy laaye biir ñu ngi yemoon ci law yaalamu l insanu man rahmanu yalqa shurura daaxikan insanu bàyyi mi ne law yaalamu bu xamoon al insanu doomi aadama man rahmanu kan mooy rahman wala luy rahman rahmaanu ci turu yàlla yi la bokk waaye boo ko bëggee ci firi ci wolof mooy yàlla mi nga xam ne mooy yërëm mboolem lim bind rek fii ci àddina doomi aadama bëggoon a xam yàlla rawatina xamee ko ci tëjëliyam bi nga xam ne mooy yërmande arrahmaanu bàyyi mi ne bu ko xamoon kon kañ dana dajee ak shurura hay daaxikan di ajiree insaanu moom doomi aadama bu xamoon ni yàlla amee yërmande ci jaamam yi mu bind ak num leen bëggee suñu ko xamoon kon mboolem jalaal yi di wàcc ci moom ci ay nattu ci ay tat-tat ci ay musiba kon moom dara waru ko lu may sant ci yàlla wala sax mu dajeeg musiba yooyu di ànd ak ree maanaam di ànd ak nangu ak gërëm bàyyi mi ne laa tatlubi bul sàkku al izza tedd nga yow doomi aadama bi la dal xalqi fa mindee fii bila taazuzin ci lu dul teraanga goo xam ne yaa ngi koy sàkkoo indal maliki fa buur ba laa déet wala déet ba tey da koo feddali laa tafraxan bul sigréwu maanaam bul bég bul kontaan sigré mooy mbégte mooy kontaan bi an umin ci xéewal goo xam ne on imta xéewaleef nañ la ko yow jaam bi wafrax na nga bég wala na nga sigré wala na nga kontaan bi man an'ama ca ka joxe na xéewal gi in aqalta nem xelu nga yow jaam bi boo amee xéewal bàyyi mi ne bul bëggee xéewal bi waaye na nga bëggee ki joxe xéewal gi muy yàlla lu tax mu wax la loolu fa kullu nicmatin bépp xéewal tazulu dana deñ dana fi bàyyeekoo duuna man asda walis ko joxeef na ko ki yàlla fa daaka moom borom bi baaqi aji des la moom fii kulli zaman ci bépp jamono la taxqiran bul xeeb musliman jullit ba léegi mi ngi lay dénk di la wax li lay jëriñ yow jaam bi yow taalibe bi la tazkura bul tudd aybam ri in sikkat doomi aadama wala ay ayibam te wal aybu boobule ayib wala ay sikk yoo xam ne qad yura def na giseef ko min ko ci yow jaam bi yaa ngi tudd ay sikk nit ki te yow buñ la xoolee ay sikki neen la kon bul tudd sikk benn jaam ba léegi mi ngi lay digal di la wan li lay jëriñ ak fegal la pakk yu nekk ci sa kanam ba du la gàllankoor nga bañ a yegg fi nga jëm moo tax mi la fa rubba zi timrayni bëri na boromab ñaari sagar boo xam ne axbara pënn na walaw ak sama doonte gëñ na bil mawla ci borom bi abarra kon kañ borom bi baaxeef ko xadrawoo soleef nañ ko lii xadis yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam moo tax mi ne loolu lañ soleef yonent bi nee na bëri na borom yi sagar koo xam ne dafa pënnante ay karawum cuxur
te bu waxee ci borom bi rek borom bi may ko mu ngi lay moytuloo xeeb doomi aadama rawatina koo gis rek bu koo xeeb ci mazharam ci ay malaanam yu pënn wala yu màgget déedéet. Baay mi ngi lay digal lu lay jëriñ ba léegi yow taalibe bi mu ne laa tadurran bu lor musliman jullit walaw zahar doonte feeñ na durrun loraange ala yadayhi ci ay loxoom dëban ngir baaxoo def lu ñaaw faxtafir yow na nga jéggal daal moom daal fekkee daal nit ki moom baaxam daal mooy def lu ñaaw bàyyi nee ne bu ko topp yow ci lu ñaaw loolu muy def bu ko lor itam lu tax mi ne fa inna dal xalqi naka mindee fii ibadullahi ay jaamu yàlla lañ kon fala tadir bul lor axi mokk sama ibadallahi jaamu yàlla mindee fii yëpp ay jaamu yàlla lañ kon yow na nga fexe ba loraange bu mu bàyyeekoo ci yow jëm ci jaamab yàlla ndax yàlla wax na ci xadiisul qudsi ne alxalqu iyaalullahi ahabuhum ila allahi tabaraka wa taala anfaahum li iyaalihi mindee fii ci kaw suuf ñooy njabooti yàlla ci kaw suuf ki ci yàlla gën a bëgg mooy ko ëpp njëriñ ci mindeef yi kon kuy jëriñ mindeef yi moom doo leen lor moo tax mu lay tere ne bu ko lor wala sëddeet yow jaam bi tardaa ngay gërëm man yadurruka dana lor abdaka jaam sa xale sax wala sa jaam boo amee sa fero bàyyi mi ne yow doo nangu mukk ku ko lor wa in asa nem ñaawal na sax bu defee lu mu warte def sax doo nangu ku ko lor kon nag fattaqiyan na nga ragal rabbaka borom sa ba doo lor kenn doo tooñ kenn ba léegi bàyyi mi ñuy dénk walazim nañ taqoo alxusna ñàqare nañuy taqoo njàqare wa zikral mawti ak fàttaliku dee laa tansahu buñ ko fàtte mukk kaza naka noonu su'aalal mayiti laaj ak néew yi ñu koy laaj ci biir bàmmeel yii buñ koy fàttaliku dana tax ñu gën a dellu ci suñ borom gën koo jaamu gën a topp ay ndigalam gën a teet ay tereem laa budda munta ñàkk mukk an tuqaddima ba nga jiital yow taalibe bi wala yow jaam bi muy wax ak yow jullit bi taalluma xam-xam foog ñu jiital jàng xam-xam mooy ci liñ nekk nii fokkun na nga nekk muhkima di ko xëriñee li shariatil ilahi ñeel sharia yàlla gi loo ñàkk-ñàkk itte bàyyi nee na sharia moom mënoo ko ñàkk a goreel ndax mënoo jaamu yàlla te doo xam ni nga koy jaamee comme niñ koy def tamit suñ darsu mardi bi muy al axdari bi nga xam ne mi ngi ñuy jàngal ci ibadat yi fal ilmu xam-xam amri gëñ na ma dund sama wala dënnu sama mooy ngëñ sama huwa moom boo ko xamut moom xam-xam bàyyi mi ne imaamul amali mooy njiitu jëf yi munoo jëf wala ngay jaamu te xamoo li nga war a def moo tax mi ne bàyyi mi ne foog ñu jiital xam-xam ndax mooy njiitu jëf yi kama ata comme nim ñu dikkee an taaha jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama xayri rusuli ki nga xam ne moo gën ci ñu musa yónni mboolem yonent yi yonent yàlla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama moo ci gën bàyyi mi ne yow taalibe bi xassil na nga dajale wala na nga ut wala na nga fexe ba am uluman ay xam-xam arbaan yi ñeent da saliki yow mi nga xam ne yaa nam ma soobu jëm ci borom bi awaluha bu ci njëkk irfaanu rabbi mooy xam borom bi nga xam ne maliki mooy ki la moom xam sa borom bi la sàkk moom la bàyyi mi ne loolu moo njëkk ci xam-xam yi ñu war a def gannaaw buñ ko reeree sharia wa thani ñaareeli xam-xam yi ñaareel bi ci ñeent yi mu wax ñu sàkk ko an taarifa mooy nga xam yow taalibe bi wala yow jaam bi maa yuallaqu la dana aju ala al ibadati ci jaamu yi fa daali taxaquq mooy dëgg-dëgg mbir yi gannaaw boo xamee sa borom na nga xam lépp loo xam ne mi nga aju ci jaamu gi nga topp di jaamu sa borom di ko rafetal salisuha ñetteel bi irfaanu xaali nafsi mooy xam mbiru bakkan bi min gadriha ci ay pexeem wala ci ay nax-naxam wa kaydiha ci ay nax-naxam wa kaydiha ak i pexeem wa des si ak ay tilim-tilimam bakkan bi yii yëpp war nga koo xam ngir nga mun koo sellal pour dellu ci sa borom moom la lay leeralal ne li nafsi ñeel na bakkan bi aybun ay sikk ay ayib lil fuaadi ñeel na xol bi aybun ay sikk li ruuxi ñeel na ruuxu gi aybun ay sikk lay sa déddi nekk fii ci lii ma la wax raybun benn sikk ñeenteel bi moom la lay wax mooy ñeent xam-xam la wax nga ut mooy fal adaba na nga taqoo teggin doyeg teggin yaa da saalik yow mi nga xam ne yaa soobu jëm ci borom bi fa innahu naka taqoo teggin gépp ak teggin albaabu mooy buntu li kulli saaliki neel képp ku soobu jëm ci yàlla li koy jëriñ daal mooy mu taqoo teggin ñi ngi emele suñu darsu fii di ñaan yàlla mu may ñu dégg ak topp
def ñu dëgg-dëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla sàmm ñu wëttuñu te jeexal mbas mi ci àddina bi yëpp ba ñëpp delluwaat ci seeni sago. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.